Adila moo leen may bii. lii nag benn paa la woon ak doomam. yéen xale yi tey da ngeen nappatul gis nga napp bu njëkk dañ daan dem na nappi bañ daan napp gis nga yow aw mas naa ànd sa papa ndaraw nu dem napp yi biir géej ba gis nga ba nu newee gëti gi danoo jàpp ab yaba-yab 15 mètres jàpp nañ yabay bu toll ni 15 dañ koo mesuré fii nañ ko doon waasee ay dandoo yu ko doon waas fa la ca yaraax. papa pourtant ñun keroog ba ñu ànd ak américain sama xarit américain boobu ñu ànd mu mel ni ab torsa gis nga torsa bi ba nekkee biir géej baaka taalee nii da ngay gis statue de la liberté mën naa laan ndarawee naa def aw noonu lu mën a nekk. Papa waa ñu ngi saw jën ma fay ma lampa. waaw gis ngeen xoolal fi ma dëkk xam ngeen ne fii yaa njëna waaw man maay sëriñ man lépp xam lépp di def lépp si wàllu dëkkuwaay laa gën a aay tey nag laa leen di wax sama secret Ali laa la tudd ñoo dàq ci wàllu immobilier gis nga lii di terrain ak kër ñoo ci mën te sax loo ci xamul temps yi lancé nañ projet bees bu tudd Maxaliya ay résidence yu yanj bu ñu leen rëcc déedéet bul ma fay demal ba gisal sa bopp li ma la wax soo paree ñëwaat. da nga bëgg ree ba tas fekk si ma Twitter su boobaa di nga tas ba ree bësal j'aime abonneel commenteel bind wala vocal téléchargel application bi lii daal da ngay tas ba ree